asalaamaaleykum mbokki teewlu Sabel Tomb net ak dinu topp fële ci Sabel TV tey la gaawu fukk ak benn fani baraxlu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak ñeenti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom fukk ak ñaari fani noor xibaar yi ci wolof Sabel xëy bind li gën a fees ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi li bokk na ci mu soxal kàddu yi njiitu réew mi yëkkati jëmee ci ay ndawi réewam fële ca Sédhiou ca tukkim nemmeeku bi ñeel ko mu fa doon amal mi ngi woo ndaw ñi ci ñu gën a nekk ay ma réew di sàmm moomeelu njéeméer gi nekk seen alal. kii di El Malick Ndiaye àdduna itam ci gaaru wàlleb Macky Sall boobee te di sampale ay laaj ci li fi xewoon nee na ndaw ñi xam nañu li ñu bëgg te duñu topp benn way politique bu amul sembu woo xam ne day dundal yaakaar. li ñu jot a xam ci lu ñu tukki vidéo bu Sonko Adji Sarr bi Abdou Nguer mi wax ne mag la wala rakk ci Adji Sarr moo jure kii di Sidi Ahmed Mbaye ci mbiri vidéo bu baaxul bi te ñu jëndee ko fukki tam deret sunu xaalis. Abdou Nguer mi ngi joxe ay tegtal naan Sidi Ahmed daf ko nax ci lu toll ci fukki tam deret weccee ko ak clé USB bu am vidéo bu Sonko Adji Sarr bu mën a yàq lu bari. bokk yi ak yeneen i ponk moo nekk taxañu xibaar yi bu ngeen taxee loonu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru moo féete ci xarale gi feggoog soxna Nogay Jeng ci lotabe gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Sabel Tomb net ak Sabel TV ngeen mën na topp itam fële ci rajo Jàmmo FM te nota guy jama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Daaru Moxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca Muxallim info Sa Touba TV ki pango WhatsApp gi di canal info Kër Ayib TV xibaar yi nag dañu koy dooree niki nanu leen ko junjee woon rek ci la gën a fees mu soxal tukkib nemmeeku bi ñeel kom mi njiitu réew mi amaloon fële ca Sédhiou foofee nag yëkkati na fa ay kàddu jëmee ci ndawi réewam mi ngi woon ndaw ñi ci ñu gën a nekk ay ma réew di sàmm moomeelu njéeméer gi nekk seen alal nu teewlu ci soxna Momi Diop. njiitu réew mi doon na àddu ci alxamis ji ca ndajeem di jokk ak Macky ca Sédhiou ca tukkim nemmeekom bi ñeel koom mi yéenay àll gi réew mi ñaaw na di jëfandikoo ndaw ñi te di yaakaar ni yaa leen gën a yeewu duma masa jël anam gi di leen nax di leen jëfandikoo ndaxte duma ko masa def sama doom te nekkuma xeetu way politique bu leen di woo ci coow di li Macky Sall xamle njiitu jàmm gi bëgg na ndawi réewam xam seen bopp li gën a am solo mooy loofo ak xëy jëf yi mooy leen di jariñ ci àdduna waaye du di topp woy politique yi nga xam ne dañu leen di jëfandikoo rekk ngir seen njariñu bopp dongu di li mu ci yokku soxna Momi Diop ngir Sabel. soxna Momi Diop kii di El Malick Ndiaye nag te yore kàddu ka Pastef tontu na kàddu yi njiitu réew yooyu nu teewlu ci Serigne Mor Mbaye. njiitum réew mi ci tukkib nemmeeku ñeel koom bi mu doon amal ca Sédhiou daje na ca ak ndaw ña ci alxamis bi weesu ci noonu la leen dénk ay kàddu di leen wax ñu bañ a topp ak wuyu way politique ñi ci ay nax ak i caaxaan. El Malick Ndiaye mi yor kàdduy Pastef nekk it topp ki yor kàddu Yewwi Askan Wi yéy na yàbbi ci bataaxelub gaaruwaale bi njiitum réew mi amal ca tiwitam Macky Sall mi gaaruwaale ka diggal ndaw ñi ñu bañ a topp benn way politique bañ a nekk ci mbaalu jokkoo yi te bañ a dugg nag ci fitna digle yi moom rafet na lool waaye nag daal kan moo digaloon ndaw ñi ñu dem ci mbaalu jokkoo yi ngir layal ko kan mooy dóor ak tëj kaso ndaw ñi ci lu dul dëgg kan mooy xoqatal ndaw ñi kan mooy doole luubal ak càcc kan mooy buux ndaw ñi ci looce yi Barça wala Barsak ndaw ñi xam nañu li ñu bëgg te duñu topp benn woy politique bu amul aw semb woo xam ni nag day dundal yaakaar laggin gi jéggi na dayoo lool waay seen mbokk Mor Mbaye Sabel Tomb net. Serigne Mor Mbaye jaajëfal naa la bu baax kii di Mimi Touré sàkku na ci ñu aj Tunisie ca mbootaayu réewu Afrique yi te génne ko ci kan bi ginnaaw nag kàdduy xeetal yu njiitu réewum Tunisie yëkkati Dame Bamba Dieng dikkal nañu ci. la wax bu Mimi Touré bu atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñeent wannul ba léegi kàdduy xeetal yu njiitu réewum Tunisie jëme ci saa Afrique yu ñuul yi nekk ca réew ma
ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk ju Sénégal Aminata Touré àdduna wi yoon nag ci xetu Facebook am di sàkku ci kilifay càmm gi ñu woo Malami Sobe Tinusi bi nekk ci Ndakaaru ngir mu réccu te baalu ci kanamu ñépp. bu nu xoolee jëf yu ñaaw yi ñuy teg ci ña bàyyi ko ca Soubsaris te nekk ca Tinusi ak kàdduy xeetal ak mbañeel yi ñu yëkkati ci seen kaw dañu leen a war a aj ci mboolook Afrique ak aj leen itam ci coupe Afrique yi di ñëw. Dame Bamba Dieng Saabal. Dame Bamba Dieng bokki teewlu dañuy ànd ak sunu naataango bi di Abdoul Ahad Mbaye mu dikk no ci lu nu jot a xam ci lu ñu tëg vidéo bu Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Abdou Nguer mi wax ni mag wala rakki Adji Sarr la moo jure Sidi Ahmed Mbaye ci mbirum vidéo bu baaxul te mu jënde ko fukki tamdaret ci suñu xaalis. Abdou Nguer mi ngi joxe tegtal naan Sidi Ahmed Mbaye daf ko nax ci lu toll ci fukki tamdaret weccoo ko ak benn clé USB bu am vidéo Adji Sarr ak Sonko bu mën a yàq lu bëri. Nguer di wax ni bi mu jotee boobule clé USB amul dara ci biir mu jokkoo ak Sidi Ahmed Mbaye waaye tontu ko dara lu leer lu mu mën a jàpp. ci kaw loolu mu jure ko ngir bëgg a jéem a nax Sidi Ahmed Mbaye wala xoxotal ko. booba ba tey wax na ni Sidi Ahmed Mbaye WhatsApp rek lay jokkoo ñi yore way ndara wi mënuñu ko teg loxo. mu weddi nag ni Doro Gueye joxu ko fukki tamdaret yi. Nguer tuddul wenn tur waxul itam fu mu jëlee xaalis bu ni toll. Sidi Ahmed Mbaye moom raxasu na ci ba set wecc laalewul benn yoon ci mbir mi. ni ko Libération xamle Nguer jure woon na ko aljuma ji ñu génn bu nu sukkandikoo ci waxam. Sidi Ahmed Mbaye doon na ko laaj fukki tamdaret ak juróom naan ko am nañu nekk Pastef te bëggoon mu way ndare woowu. ki doon jokkoog yéen seen xarit seen mbokk Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. Abdoul Ahad Mbaye mbirum yoon moomu la ñuy wéy rek jeexale ko xaaj bu njëkkub xibaar yi mu ñeel Pape Ndiaye Sabalkat mi yoon teg loxo. kër gi lu ñu tu njombe section de recherche te jàpp na Pape Ndiaye ginnaaw bi ñu ko woowee ngir déglu ko li ñu koy toppee nag mooy fésal xibaar yu wérul ak waxal yoon lu dul dëgg di li layokatam bi di Moussa Sarr xamle. yoon li mu koy jiiñ ci lu ñu wax ne fukk ak juróom-ñeenti àttekat yi sësoon ci toppekat bi àndu ñuy woon ci tuxal biri Sonko yi ak Adji Sarr ca néegu peke ya bokki li moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi dañuy dem seeti sama xaralekat bi te dikk wéyal ak ñaareelu xaaju xibaar yi. Saabal Tomonet. sama xaralekat bi Xaadim Bamba Daaru jaajëfal naa la bu baax ñaareelu xaaju xibaar yi nag dañu koy doore ak xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak soxna Fatou Gueye Fall soxna si maa ngi lay nuyu te di la dalal bu baax ci biir xibaar yi biti réew yi. soxna Khadija noo ngi lay fay di nuyu bokk yi teewlu Saabal Tomonet xibaar biti réew yi dañ koy doore ci réewum Tunisie lu toll ci téeméeri nit di saa Côte d'Ivoire bis bu ne dañuy ñëw ca kanamu Malami Soga ngir wut fa kayitu dellu donte nag ne sàkku kayitu dellu gi du seen coobare li ko waral nag mooy woote bopp def nañu ko ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett bii nu nekk ngir denc saa Côte d'Ivoire yi nga xam ne dañoo bëgg a dellu seen réew. nguuru Côte d'Ivoire gi itam xamle na ne ci benn fanu mars génne na benn tam ñareet ngir saa Côte d'Ivoire yi nekk ca réewum Tunisie te saa Côte d'Ivoire yi nekk ca réewum Tunisie xàmmee nañu leen ngir génne leen ca réewum Tunisie ci lu yomb kàddu yi farab nguuru Côte d'Ivoire bee ko xamle leel bés war a yegsi nag xamle guñu ko. lakk gu metti moo am ci benn dëkkuwaay bu ñuy tabax ca Hong Kong ci guddik alxames jëm àjjuma ñaari nit am nañu ci gaañu gaañu lu ëpp téeméer ak juróom-ñaar fukki nit ñu rawale leen tàkk-tàkk la jot naa laal yenn ci dëkkuwaay yu fare foofu xamaguñu lu waral lakk googu ubbi nañu ci lu ñutu nu jeexal googu ñi saytu géej gi ca Italie xettali nañu lu ëpp ñaari téeméeri tukkikat ci guddik alxames jëm àjjuma moo ngi amee ci jamono joj waxtaan wu tar mi ngi am jëm ci tukkikat yi ca Italie fukki fan ci ginnaaw lu ëpp fukk tukkikat ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi mettit woowu nag tukkikat yi la ko jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi jiiñ soxna Khadija loolu moo fi rusoon ci xibaar ñu lay jaajëfal di jaajëfal mbokk yi teewlu Saabal Tomonet di leen jox dig daje
ci suñu yeneen jotaayu xibaar ndem soob na yàlla. waaw kay soxna Fatou kon ba beneen yoon ci yeneeni xibaar cant ak ngërëm ñeel na la nu jeexale xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. Sabal.com xibaar yi tàggat yaram yi. bàkk waa ngoog xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle nu ci ànd ak sunu jàmbaari saabal Xaaji Bara Gueye sëñ bi ginnaaw bi nu la nuyoo rek nu teewlu la nga dikkal nu ci. Soxna Khadija Ndiaye maa ngi lay fay ab nuyoo tey nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci Sabal.net ak ci Sabal TV xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy door ak lu soxal saan bi ñeel ñi néewle ñaar fukki at ginnaaw ndam li ci kaw Bénin Sénégal dina tase ak Tunisie ci ñaar ci benn yu mujj ci altine ji ci fukk ak ñeenti waxtu Malick Daaf tàggatkatu gaynde yu ndaw yi sottal nañu sunu menn mébét waaye teewul desee nañu meneen te mooy jël raw gàddu gi di ay kàddoom Napoli mi ngi soog a lajj ci jongantey Italie dale ko ci fukki fani avril atum 2022 ba léegi ginnaaw lajjam gi démb ci kanamu Lazio laata loolu dajale woon na juróom-ñetti ay bis yu mu lajjul sembi xaaju po juróom-ñeenteelu ñeextalu kubu Sénégal bi tey ci gaaw ñeenti fani mars Jaraaf dina dajeek FC Walidaan dajeek Dakar Sacré-Cœur Demba Diop Seneps lay dajal Tëngéej di dajeek AS Ouakam ci dibeer ji suba juróomi fani mars Njàmbur ak AS Pikine lay doon Stade Mbour Jàmbaar Jamono bu Fatick di dajeek Port Casa Sport di dajeek ak Guédiawaye Bargulasio moo nekk ci ñaareelu toogu gi ci jamono yi Cristiano Ronaldo jot na démb raayaw wurikat bi gën a xereñ ci weer wi ci raw gàdduy Arabie Saoudite Paulo Dybala mi ngi topp ci ginnaaw Baram Gawon di Suwantis ngir bor bu ñu ko ameel bu toll ci ñett yu xos juróom-ñaari tamnareeti euro ngir ay payoor yu ñu ko fayul woon xam naa bees ma ko joxoon wala soxna Khadija Ndiaye dana am solo lool Sergio Roberto di wurekatub Barcelone yeesalaat na ak pasam ak Bargui ba atum 2024 sa Berisel bii di Neymar am na ab gaañu ba baram ji di Paris feesal na ne du bokk ci seen jogante beeg Bayern Munich ci jogante waa day Europe yi ngir ñaareelu ndaje mi nu jeexal xibaar yi tàggat yaram yi soxna Khadija Ndiaye ak lu soxal sa Maroc bii di Ashraf Hakimi ñu koy toppee mbirum siif tegees na ko loxo ngir luñutu layoo ko tam bi nag àdduna démb di wax ne ki nga xam ne moo ko tuumaal ba léegi nangul ñu seet aw yaramam ci genn anam soxna Khadija Ndiaye lii mooy def di doon ruus ci xibaar tàggat yaram ñu ko doon jot di jërë ngeen jëf. Serigne Bara Gueye cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu bokk yi loolu nag moo boolale xibaar yi jaajëfal naa ñëpp ñu ci jàpp mu yemb dalee ko ca gëstukat ya bindkat ya ak dawalkat yi ci lotaabe gi soxna Nogay Dieng moo ci feggoo woon nag Xaaji Bara Gueye moomu di génn di jaajëfal itam sama xaralakat bu xereñ bi di Xaadim Bamba Daaru jaajëfal naa itam ñëpp ñi jàpp ci yaatalu xibaar yi bu leen fàtte nag di topp xibaar yi fële ca Sabal TV ci lënd gi cant ngërëm ñen na leen kon nag nu yendoog jàmm nag des koy suuxaat